asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bëggoon a wax rek sama xalaat ci nguur gu bees gi ak fi réew mi toll daal man nag nguur gu bees gi moom damaa gis ne xas leen teel na waaye tagg leen it teel na nag ndax defaguñ dara koo xam ne day door a falu defagul xanaa wax rek lañ defagoon yaakaar naa ne xas leen teel na waaye tagg leen it teel na surtout nag ci kilifa diine yi moom damaa gis ne ñoom dañoo war a taxawlu ni tekki daal ndax comme gouvernement bi day door a falo te dégguñu mu tudd leen booleegu leen ci daraam ñoom it loolu lañ war a def dañoo war a toog di leen déglu ndax nitu diine jàpp naa ne wurta contre buur ndax ñoom ñaar ñoo seq njaboot gi bu contre buur it ay jafe-jafe rek lay indi waaye it wurta jox buur lu ëpp li ko buur jox maanaam maslaal ak ñoom kem lu toll ak li ñuy maslaa ak yow waaye bul woyof lu ci seen kaw ak di leen dabu ji ñoom ñoo war a fekk si buur moo war a fekk si kilifa diine waaye kilifa diine waru koo fekk si kon bu leen dabu comme ñoom dañoo téye seen bopp booleeguñ leen ci seen dara yéen téye leen seen bopp di leen déglu luñ maslaa ak yéen ngeen maslaa ak ñoom lu toll noonu bu leen jox cër bopp biñ leen jox ñoom maanaam cër biñ leen jox na ngeen leen ko delloo nuñ maslaa ak yéen na ngeen maslaa ak ñoom noonu waaye nag bu leen jox cër bopp buñ leen jox bu leen maslaa ak ñoom maslaa bu ëpp li ñuy maslaa ak yéen bu leen woyof lu it ci seen kanam man loolu laa jàpp kilifa diine yi ñu xam ne topp ci seen ginnaaw xalifa yi mooy seen doole maanaam bépp kilifa diine buy wax wala ngay def waxal luy dëgëral sa kilifa ak lu koy yëkkati waaye am ay relation personnelle ak buur rek bu mu tax ngay gor sa tànki kilifa wala ngay wax loo xam ne da koy suufeel ndax ñoom relation boo mën a am ak ñoom muy ku nekk ci gouvernement bi wala nitu politique yi ñoom teewul ña ngay fonk seeni kilifa doo dégg ñu xas leen même buñ defee wala ñu wax lu ñu àndut sax dinañ maslaa ci kaw wane ne fexe ba rafetal ko kon nag relation boo mën a am ak ñoom rek bu mu tax ngay gor sa tànk kilifa wala ngay wax lu leen di suufeel ndax cër buñ la mën a jox rek sa kilifa yooyu ñoo tax maanaam fa nga bokk tax kon nag fa nga bokk lu koy suufeel wala luy gor seeni tànk bu ko def bu ko wax ndax ñoom luñ mën a maslaa ak yow it na nga xam ne nguur moom bëggul contre pouvoir bu xaw a tolloog moom bu nekk ci wetam maanaam amul benn nguur boo xam ne bëgg nga pouvoir bu xaw a tolloog yow bu nekk ci sa wet kon ñoom dañuy maslaa ak yéen rek relation personnelle yi ngeen am ak ñoom nag te ñoom duñ ko wax kon yéen it jërul ngeen koy wax parce que daanaka kilifa yi rek ñoom ñooy wax seen relation personnelle yi ñu am ak niti politique yi wala niti nguur yi waaye niti nguur yi daanaka ñoom duñ ko wax buñ ko waxoon nag yow it jërul nga koy wax man loolu laa jàpp léegi imaam yi it ñu xam ne ak kilifa diine yi ñu xam ne diine lañu war a waxal maanaam bu ñuy wax nañ xool intérêt diine ñu koy wax nguur gi ndax boo gisee enseignants yi bu ñuy wax intérêt enseignants yi la ñuy wax musiciens yi noonu journalistes yi noonu kon niti diine yi ak imaam yi it nañ xam ni intérêt l'islam la ñu war a wax nguur gi même ñi nekk ci jumaa yi di xutba nañuy xutba ci loo xam ne intérêt nguur gi la intérêt l'islam la bokk te mooy waxal l'islam lim soxla gis naa ci xutba korité yi imaam yu bari yoo xam ne dañuy xutba di tagg nguur gi di leen xalamal di leen tëkkale sax ak nguuru Omar ibn Abdul Aziz te ñoom dañoo xamul ne wala dañoo fàtte ne boog Omar ibn Abdul Aziz état islamique la jiite woon bokkut ak nguur gi ñoom seenu doxalin dañ cee génne diine maanaam li yàlla ak yonent bi wax ñoom dañ ni bokkul ci seenu doxalin duñ ko dugal ci seenu doxalin léegi nag ku mel noonu nag mënoo ko tëkkale ak Omar ibn Abdul Aziz parce que bokkuñu
kee nguuram ci lislaam la doon sukkandiku di ko doxal te ñii nag dañ ne lislaam ñoom bokkul ci li ñuy sukkandikoo. kon yi ngeen di wax yu ci bëri ak njaayal lay doon rek ak xëy na bëgg ay relation, waaye bokkul. Omar ibn Abdul Aziz kenn mënu koo tëkkale nguur gi parce que bokkuñu ay système. léegi nag comme nguur gi nguurug laïc la te organisation yëpp ku ci ne yaa ngi défendre sa bopp sa intérêt ci nguur gi, kilifa diine yi ak imam yi nañ défendre intérêt l'islam. maanaam man li may xaar ci nguur gi ci l'islam mooy nañ dugal njàngum l'islam ci école yi di jàngal nit ñi seen diine. te loolu buñ ko defee dina tax ñi nga xam ne dañoo jàngi woon diine wala arab mën a am liggéey, muy loo xam ni day employé yoo xam ne dañ ko mën a jël ñuy jàngal nit njàngum diine ñu dugal ko ci école yi di ko jàngal nit ñi. daara yi it ñu dugal leen ci fonction publique. buñ mënta dugal daara yëpp it ñu dugal liñ ci man ci fonction publique di leen fay, ndax ay citoyen lañ yoo xam ne ci réew mi lañ bokk ba pare it ay doomi réew mi la ñuy jàngal. kon buñ fekkee mënuñoo jël jàngalekat alxuraan yëpp dugal leen ci fonction publique it nañ xool liñ ci man ñu dugal leen ci di leen fay, ndax ci réew mi lañ bokk te ñi jàngale ay doomi réew mi lañ te loolu lañ bëgg seeni doom jàng ko. maa ngi leen di xaar tamit ci affaire góor jigéen yi nga xam ne yaakaar naa ñoom jëloon nañu engagement ne buñ faloo danañ ko criminaliser. donte criminaliser muy loi boobu ñu doon wax it bokkut ak gis-gisu l'islam, ndax l'islam moom bu dee ci maçon Malik ñoom góor jigéen dañ ko war a rey, moo xam sengewu na wala sengewu wut ci maçon Malik. bu dee ci ngirum Saafi ak Ahmad ñoom xëy na ñoom nangu nañ, ñoom dañoo wax ni am na ci ñu wax ni comme àtte njaalo la am, maanaam bu fekkee sengewu na dañ koy rey, waaye bu sengewu dañ koy dóor téeméer ba noppi tëj ko 1 an. waaye lu ci mën a am rek comme réew mi àtteewul l'islam te criminaliste bi ñu doon wax mooy yokk at yi ñu koy tëj, xëy na dina tax ñu bari ragal ba duñ ci dugg. loolu lu baax la, kon ñu ngi leen ci xaar ñu def ko, ndax yaakaar naa waxoon nañ ne dañ ko def. ñu ngi leen di xaare ci imam yi ñu dimbali leen dugal leen ñoo ci fonction publique, ndax li ñuy def société bi lañ koy defal, kon war nañ leen a mën a jël di leen fay dugal leen ci fonction publique tamit. ñi ngi xaar loolu tamit. imam yi nga xam ne dañuy jiite nit ñi ci jàkka yi ak di leen waar ak di leen delloo ci yàlla, ñi ngi xaar luñ ci mën a jël ci fonction publique di leen wutal leen ay salaire ñu def ko. loolu ñu ngi leen ci xaar. maa ngi xaar kilifa diine yi daal ñu nekk ay avocat l'islam ak imam yi ci di waxal l'islam te bañ di wax seen intérêt personnel rek wala seen gis-gis, waaye ñuy xool dal intérêt l'islam di ko am. te relation personnelle yi nag ñu yemale ko ci seen diggante te bañ ko génne ci mbedd mi, ndax bañ ko génne ci penc mi ndax soxlawuñ ko. waaye maa ngi insisté wa dal ci njàngum l'islam moom ñu dugal ko ci école yi di jàngale ñi seen diine, ndax nit ñi am nañu àq ci ñu jàngal leen seen diine. te état bi comme moo ëmb ñëpp, kon loolu war na ko dugal ci école yi, nit ñi ñu leen di jàngal seen diine ndax am nañ ci àq. loolu moom maa ngi leen ci xaar di ci insisté bu baax, di ñaan it kilifa diine yi ñu insisté ci loolu, ci soññ ci nguur gi. li ma ci fàtte woon boole it mooy école yi nga xam ne dañuy jàngale diine te seen diplôme yi état bi reconnaître ko, ñi ngi xaar ci état bi ñu reconnaître ko, fexe ba reconnaître ko, ndax ginnaaw ay nit yi diine ñoo góorgóorlu ba taxawal ko. am ñoo xam ne it wax dëgg yàlla diine lañ bëgg a jàng, kon war nañ leen dimbali diplôme yi ñu fay am ñu reconnaître ko buñ fa jógee mën a dugg ci université. kilifa yi nga xam ne dañoo góorgóorlu ba taxawal ay université ñu dimbali leen reconnaître seen diplôme yi, bu ko defee ña fa génne mën a am liggéey wala ñu mën a continuer seenum njàng. loolu yi ñu ngi ci xaar état bi, di am yaakaar ci ne dina leen ci taxaw. waaw li ma ko bëgg a tëjee it mooy di wax nguur gi ñoom it ñu yërëm population bi, ndax ginnaaw ñoo dajale seen alal ak seen doole jox leen ko, kon nañ leen ci yërëm te dimbali leen ci la bañ leen cee lor. luñ mën a rafetal seen diggante ak ñoom ak luñ leen mën a yërëm ak luñ leen mën a dimbali rek nañ ko def.
te ñu xam tamit ne nguur gi yàlla leen ko jox. comme li Sëñ Tuubaa waxoon sàmbalaw ba rek laa leen di waxaan mooy àdduna moom lu mu la jox ci sa morom la ko nangu jox la ko te ëllëg dana ko nangu ci say loxo it jox ko sa morom kon nañ xam ne nguur gi yàlla leen ko jox waaye ci ay loxo la ko nangoo jox leen ko te ëllëg it dana ko nangoo ci seeni loxo jox ko ñeneen kon luñ mën ci rafetal rek ak dimbali nit ñi ak yërëm leen nañ ko def luñ mën ci moytandiku ak ñaawal ci seen diggante ak nit ñi nañ ko def te buñ nangu it kenn di leen jël di leen xeexee ku mu bëgg a xeex ndax da ngay gis ñoo xam ne problème kilifa diine yi la ñu am toujours rek dañuy bëgg nguur gi dal ci kaw kilifa diine yi ñii problème ak journaliste yi la ñu am dañuy bëgg nguur gi dal ci kaw ñii kenn ku ne nag ka nga amal problème da ngay bëgg jël nguur gi mu nekk saw yoon nga leen koy xeexe loolu nag nguur gi buñ ko nangu ñoom nañ yërëm nit ñi dimbali leen ak di leen taxaw population bi ñu xam ne ñu respecté kilifa yi kilifa moom nu mu mën a mel rek moo gën ñàkk kilifa te ni topp yàlla ak yonante bi ware noonu la topp kilifa ware atiiwu llaah wa atiiwu rasul wa ulil amri minkum te ulil amri minkum yamut ci kilifa diine waaye képp ku méngoo say mbir rek wa nga ko war a topp ci lu dul ak may yàlla kon nañuy topp kilifa yi ci lu dul loo xam ne ak may yàlla la respecté leen ndax àdduna kilifa moo koy doxal bu kilifa amul rek àdduna day yàqu kon population bi maa ngi leen di dénk ñu respecté kilifa yi wormaal leen jox leen cër ak nuñ mën a melit ñu xam ne ñoom la yàlla def ñu nekk seeni kilifa kon nañ leen respecté jox leen cër te jàppale leen ci seen liggéey dal loolu ñoom laa leen di dénk